ya mérité woo ndax barki yàlla gisuma fi ki ma yem doo bala bandi bandi lu bu ko jéem doo dara ragal yambu bëgg leem reewande munul fay lu yar may wul may wanteer li nga tëkk leen jariñu foo bi spiral lu ma sa def yet ñi ngi nooy ñu ko bëgg a fay wax leen awak fele ñu ngi boy merci à Baye Dame Killa dafa wutek àndandoo ma pro de Elvin dore xel sa xel du ko tele et sutura depuis Khouma Abbas Loum 100% Benifa Bamba Loum pig ak pel depuis sa gerte les fonds de Phobie Speedle les phobiennes John McGinn Kaya merci à toute la Mifangaido lan moo tax xawma lu tax li tax ba ñi ma daan jàppale ñëw di ma xeex tey jile man xamuma tax ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile man xamuma mais Amades kan moo ko jàngal way ñëw di ma xeex tey jile Amades kan moo ko jàngal way yéen waa Jaksaaw ku jàngal Amades way ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile man xamuma waa Jaksaaw yéen lay laaj Amades ku ko jàngal way ay Bamba Loum Baye Dame Killa sawaay café gi agsi na de café gi agsi na kontaan naa trop waaw café gi agsi na t-shirt bi agsi na jot naa lépp moom laa sol nii simi naa li ma soloon teg ko fële non macha allah Richard Toll li fi nekk ci ay talent dafa ëpp nga dem Rosso Sénégal mu ni randul fële nga dem Dagana noonu tamit la demee ndax gis naa Bronix muy way léegi Bronix bu F28 gis naa aussi tamit yeneen rappeurs yi way Top Boy day way mais affaire yu graw rappeurs yi daawul way yëpp ñi ngi way te puis lu ñuy teg boo ko déggee da ngay bëgg da lay yóbbu fu sori maan hip hop job la liggéey la mais affaire yu nice quoi mais déglul voix bi déglul voice bi ak technicité bi surtout parfois j'aimerais que ngeen di déglu aussi technicité way bi déglul kii xanaa xam nga Justin Baby damay wax saa su nekk Zion Line looloo tax man ma bëgg ko Chris Brown boo gisee ma koy déglu looloo tax ma bëgg ko seen way dafa am technicité bu ci ne bu garaaw dafa am technical bu garaaw bi ne ci biir da ngay dégg na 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 oh tax ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile man xamuma li tax ba ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile il s'appelle Amadeus N Felou, voilà bien sûr, c'est Phobie Speedle, original Phobie Speedle. Merci à les fonds de Phobie Speedle. Ba léegi gars yi ñi ngi ànd maanaam bokk nekk benn keroog boo demee gàlle Amadeus ñoom nga fay fekk gars yi toog ànd ak moom ci tis bi ko dal xam ne aussi tamit God is one moom mooy tëggee nu ko neexee nañu accepté loolu saa su nekk rek ñu gëm ne aussi lu am lu nekk rek yàlla la kon nag ma ngoog ça c'est Mr Amadeus l'écran en Felou mais technicité way bi dafa graaw tellement loo bëgg ma defaat ko ma biisaat ko ay ci jëlaat ko man damay laajte koo ko jàngal way waa Amadeus bi ma xamoon rap rek la mënoon mais dafa mais way bi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile man xamuma li tax ba ñi ma daan jàppale ñoo ma ko bëgg a xañ tey jile ok les gars voilà donc bëggee carrément les fans de Rap Jolof Showtime di leen bëggee saa su ne gars yi bëggee Rap Jolof Showtime bés bu ne ñuy gën a jàpp ñu mel ni ñoom Sora Daf ñu mel ni ñoom Crazy Daf ñu mel ni ñoom Omar Ndiaye mais am na benn Omar Ndiaye ba nga xam ne architecte la actuellement mi ngi connecté depuis Khouma gars yi du jàpp ci game bi te duñu mës a bàyyi saa su nekk ñu koy dundal yeah
100% Belifa ñoom Cheikh Fall Michelin ñoom Ndeye Fatou Mbodj bëggee Ndeye Samba kontaan ci moom carrément Ndeye Samba di ko jaajëfal sax su ne Binte Diouf merci à Ndeye Wade Umul Ba Aïssatou Ba sama Fatou Kër Mbay Mamadou Lamine Kër Mbay bëggee sax su ne mes amis de Arrivélé ak képp ku ñu fay déglu instant bi ñëw Amadou Ndour gars yi fa nekk yëpp nag di leen masawu bu baax a baax sama xel mi ngi arrivé tout le temps loolu bu yeboo ngeen def ko seen xel malheureusement man ak Aliou moo suñu gisante waaw mais sama xel mi ngi foofu Abdoulaye Diallo Abo Diallo tout le monde di leen bëggee bu baax Djidjeri Aïssatou Ba moo ngi fa Aliou Ba Moussa Ba Alimbo Djidjeri ak Aïssatou Sow les fonds de Rap Jolof Showtime depuis Djidjeri kontaan ci carrément gars scotché du côté de Dagano la couturière Fama merci à Afaka ak sama yaay day déglu Rap Jolof Showtime tout le temps Mama Thiaba Fadiga Badiane Khady Thiam kontaan ci les rappeurs qui sont à Dagana voilà bien sûr béggee sas ne waa Sélé ba yoon ñi fa nekk ñëpp ñoom Ibabou Iban Killa ñiy teewal hip hop bi mën ngeen dem ci Belifa officiel ngeen suivre direct bi ngeen def seen commentaire merci Abuja maa ngi lay béggee yow moom dëmb woon Belifa yaakaar naa ne yow Belifa instant bi moom yaa jël lépp quoi boy Abuja moo jël lépp ok kontaan ci waa Rap Jolof Showtime team en même temps di jaale aussi sama brother Diobal way juróom bu góor tamit dafa génn àdduna Mr Dio Keita di ko jaale axlu hip hop yëpp waaw kontaan ci aussi tamit waa Mauritanie seen message yëpp maa ngi koy jot waa El Hadj mi nekk Gambie ak ñoom Seydou Thiès seen message maa ngi koy jot gars yi nekk fépp di kiffé Rap Jolof Showtime avec the man all the time yes ñu ngi leen di bëggee saa su ne hip to the movement la heart to the knowledge nañu gën a gëstu gën a yokk xam-xam bi xam ni aussi tamit nekkatuñu ay nit yu ñuy nax je veux que gars yi xam ko les fonds de Belifa Waalo Events di leen bëggee saa su ne na di woo les partenaires naan ñëw leen ngeen jàpp ci programme bi incha allah 10-11 décembre lay doon fii ci Richard Toll muy festival dalal jàmm ci Richard Toll yes bëgg nañu tout le monde ñëpp jàpp ci gars yëpp jàpp ci xam ne seen événement la yéen a ko moom. Ok les gars merci beaucoup à les fonds de Rap Jolof Showtime on va quitter Richard Toll direction Ronk pour seeti benn rappeur bu graaw bu tudd Capitaine Wiz invité naa ko fii émission mais déglu li mu wax ci sound bi affaire yu yéeme boy café gaa ngi nii de Omar bataaxal bi maa ko xaatim ngir di la wax maman Ndeye Lissa mi ngi Dagana maman Polel mi ngi Saint-Louis du Sénégal la Saint-Louisienne maman Polel jaare rey noog dina deenañ ci naax maman Polel Gaye yow yaaga waatoon monsieur le président yaakaar tas na du lii lañ foogoon bi ngay falu metti woon na ñun ñoo ci sonnoon ni ngay jóobee baaxul président mais duñ say noon dañoo sonn dañoo tay dañoo dee wet góor ak jigéen ànd ak bàyyi bay noor ak nawet ñii di bay ceeb ñii dugub loo soxla ñu ngi lay jox ñii di bay xal ñii lu jum ñii di bay mbox tànk waalo dafa damm kañ la ñuy dox lu ñu am rek fayee ko banque kañ nga ciy dox bi ñu dëkkee tali bi ñuulul teg ci daa xonq li ko dalee mu ndoom suulul jawaar ba ronk waalo nguñ metti na waalo nguñ metti na ñoo ngi woote wàllu askan wi sonn na askan wi sonn na ñoo ngi woote wàllu dañ leen yàgg nax Capitaine Wiz nee na bu leen kenn naxati
bu élection jotee ñun dañuy voté def ko sa xel président loolu nang ko noté gis nga fi ñu dëkkee amuñ sécurité jigéen ñi sonn nañ amuñ maternité waalo jox ko gëddëm suñu dëkk baa ngi lëndëm teg ci tar ni Irak suñu yoon yi dafa tar mel ni yoonu siraat su jigéen tolloo si weeram sa yaram dafay daaw lii de daw na yaram président Fallou gaaw monsieur le président ginnaaw ba yaanu jiite donte sax metti na dox si sa jiite bu nawet jotee da ngay découragé sa ceeba ngi taxaw président mënoo ko transporter lu waral lu ñu mel lu dul ay yoon yu bon nga tey bi ñuy xool suñu jafe-jafe da ngay xool diggante Moundou ak Ross Béthio 18 kilomètres matul sax gontu état booy xool nga ñëw jawaar yoon bi day metti ay horaire la ñu am mënuñu dem dañuy bay ba pare suñu ceeb bi yàqu si àll bi suñu dëkk yaa ngi temps bi MC Fou ci loo ne lu am rek dañ koy fay baax comme ça mais ñun kañ la ñuy jóg si lii depuis quand ñun ñoo ngi existé waalo fii li fi nekk su ma la koy wax fi ba suba duñ fi jóge ndax tey da ngay gis nit ñi di rayante de gauche à droite entre baykat ak sàmmkat amuñu brigade on ñu considère même pas te lu ñu am après dañuy delluwaat à zéro ñaata tonne ceeb moo fi génn par an si vallée bi ñun ñooy bay ceeb bi réew mi dundee ñun ñoo koy bay président ñun lépp loolu laaj jox nañ la ko mais ñun ñoo ngi suñu ay carte te ñu la fi teewal ñoom seen bopp lañ fi nekkal chaque instant ñi ngi xool ñoom ñu ñuy demee ñun ñuy gën a dellu ginnaaw xoolal vallée bi ay xënn ay waasul ay kasak am na yeneen dëkk ay xoor ay njateen waalo dafa yaatu mais tey gisuñu suñu bopp ba tey gisuñu suñu bopp ci Sénégal émergent ça me fait mal daf ma metti parce que su may dem bay di ko wax damay dem ba mujj sama rangoñ dafay tuuru mais ñun xam nañ suñu bopp xam nañ ñooy kan te ñoom moom suñuy carte boo ñu joxul lu ñu ameel ñu nag suñu carte ba suñu biiri bàmmeel Kilika fii dëkku jàmbaar accroche-toi wala dëkku jàmbaar la dëkku gaynde la wala ay dóorkatu waar dëggantaan ñoo fi ne bàyyi leen xel askan bi nekkee ci vallée bi déglul gaan bi déglul kii wuti ka aw ma métier bopp bi tëju sàkk pexe di ji ko pour nga dëgg fàkk te foog nga njàpp uti ka dun bi léegi dafa aju fexeel tëb aju ko nga am aju bis ka jaami du la xamal aju la wala ginnaaw ma yëngistal kan moo xam rappeur bi kan la na bi moo di dem na ci nekk aju ko mën naa tijji ligne bi jël benn auditeur mu wax ma rappeur bi kan la bu ñuul koo xam kii kan la bëgg dara bañ ko am dafa fekk maa jugul nee na brek song bis bi il est 7 heures naa jugul maa ngi ku ko wax dinaa la jox benn kaasu café Touba boo ñëwee fi benn kaas am na waar su ma si dalee ah oui ci safar la ñu nekk ma taxaw journée bi sax jeexagul ku ma war a jox liggéey mi ngi nelaw jógugul seen wan ma ko ku ka am woo ma ji waar moo ma te bàyyu ma xar ma te sa kër ba léegi maa ngi dox di so bu ma jox waar moo ma te bàyyu ma xar ma te naka siit wax boy tey de moom dama sooy waar moo ma te bàyyu ma xar ma te tàpp naa bépp bunt tijjee dul ma tontu waar moo ma te bàyyu ma xar ma te il est tard maa ngi xaar seta ba léegi aw ma waar ku may li ma bëgg mooy ki ma wax rappeur bi kan la loolu de laa bëgg a dégg instant bi allo oui asalaamaaleykum. aleykum salaam kii ka la kii kan la sama xarit. Abdou sama xarit day na. Abdou nama naa la. wala nama naa la mais oui mais damay bàyyi dégré waaw waaw indi kii suukar bi ak jorge bi. waaw baax na non je veux que gars yi comprendre que ni yow sama gang nga. waaw mais loolu la. mais loolu demoon tey sax. mais oui ma. waaw. alors foofu ñu ngi fay may ay nag. ñu ngi maye. ay nag foofu caabax. nag non déggu ma ko dee déggu fu mu ko dee nag. ah fii de Sud Plateau ñu ngi fi may ay nag.
ah. waaw may nan ma ñett de. ñett. waaw. ah loolu mu sama moom. may nan benn nag bi xam nga lan la ma laaj. café nee na dafa bëgg naan kaasu café. café de. waaw. waaw ko toogal ko café. waaw. boobu nga jàppale la kon. waaw maa ngi lay bëggee. waaw nice. di la kontaanee ka Saturday bi naka samedi bi. waaw samedi baa ngi nii la mais sama gars yi ziar naa leen ah. waaw amul benn problème. oui ñoom Thierno Yaay ñoom Atou Diop ñoom Pape Malick ah. oui. Fatou Aram ak kii SDM Thiaba. oui. jox naa kii dégg nga kii aw yombe sow bu Thiaba. oui aw yombe sow oui. waaw bu Thiaba jox naa dégg nga de. ok mais dama laajte benn laaj dama ni. ko xam way bii dem nii kan moo ko way. son bii dem nii. ok dama bëgg mu dégluwaat moom rek laay laajte nag bu ma paree damay continuer bu son bi jeexee nag soxlatul ñu ma koy wax xam naa ni léegi kenn wax ma ko gars yi ñu ngi ci ligne bi c'est Rap Jolof Showtime avec the man all the time DJ Billy Fong merci Abdou xam naa dafa dem déglu ji uniquement pour ma ko déglu ko. gi aw ma waar ku may xaar ki est-ce que jóg na dundee yaakaar moo ma waar kin bu nar a neex daal su baaxee dafay xeeñ lii di xel du jëmee kaw naa fi yuuxlu doy na waar boobu ba léegi maa ngi njàpp gisuguma li ma jàpp xol bi tey na xel mi wax na xanaa liggéey moo ma jàpp ba kësam bàyyil ma jël ko ci line bi allo oui. yeah Billy Fong. yeah wala Boogis. yeah yaa ngi laaj benn rappeur boo xamante ni. ma ne yaa ngi laaj benn rappeur bu garaaw. rappeur bu garaaw lay laajtee sang bi de. waaw gars yi dégluwuñ la bu baax de. oui rappeur bu garaaw lay laajte nii. waaw kii mooy Bamsa Rosa quoi. kii mooy le grand Bamsa Rosa merci beaucoup am nga fi kaasu café. mais am la moo ma jaaxal. oui. gars yi nañ déglu émission bi waaye. nañ ko déglu. nañ déglu rap bi nañ jàng ci ñoom Bamsa Rosa ay ñoom Fobis Fidèle ay ñoom. Rifo Keng quoi. oui vraiment. waaw ay ñoom Rifo Keng di représenté Richard Toll. là t'as parfaitement raison macha allah dëgg neexut. waaw di ko représenté bu sore quoi. oui. waaw nañ déglu nañ dem gëstu nañ gëstu rap bi quoi nañ gëstu. surtout Bamsa Rosa monument la. waaw nañ xool ci monument.